asalaamaaleykum mbokk yi asalaamaaleykum ginnaaw bu ñu sante yàlla julli sangu sang yi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu leen ñaanal jàmm di ñaan yàlla dolli wér dolli jàmm si réew mi ñu ngi leen di jaar leen ñaanal jàmm ak dal ki dafa am solo kooku sama garab lu neex tey dañu leen ñëwal si jar cey jar man daal li tax nit ñi am garab mu ne seen wet ñu ko fiy romb tey nag dama leen dem am lu ma leen si ñamal rek waaye dina des de naa si del soit jar moom la tubaab yi wax le Xylopia ethiopica olof yi jar la ñuy wax suñ mbokk pëli di ko wax gille xaale de la ko suñ mbokk sëre di wax suñ mbokk joolaa yi bëxeloo lañ koy wax suñ mbokk mànda yi kani kooku mooy jar bu dee da nga jël caru garab gi maanaam caru garab nga fekk jar gi mu nekk xànj si dagg si caru garab bi rek boole xob rek bante bi dagg dem saw baaxal tibb loxo ba mu fees baaxal si liitu ndox su baaxee juróom min nga segg ko di ko naan par genn wàllu kaas boo ndekkee boo añee boole kooku fu mu fekk wàllu bronchite wala asthme fa lay yem bronchite wala asthme bu dee tawatu res buy laal res bu mën a doon tibbal si jar bi nga bu loxo nga baxal ko ba mu bax si litre ndox 5 minutes nga segg ko di ko naan par kaasu ataaya boo ndekkee boo añee boole kooku dafay faj feebar res yi bu mën a doon nag soo amee ay courbature yaram buy nagam di crampe di metti wutal jar baax ko noonu ma la waxee di ko naan par kaasu ataaya boo ndekkee boo añee boole bu dee épilepsie la muy mberfel bay daanu crise digal naa ko ñu bëri ñu waat ma ne ma seen doom am na dam te moom dañ doon jël ay garab tubaab ak lépp mais ginnaaw yàlla jar bi arrêté crise yi tibbal nga bu loxo baxal ko si litre ndox bu dee xam ne kaasu ataay la koy naan bu dee ma genn wàll kaasu ndékki añ reer day faj épilepsie bu dee kii am éruption cutanée la maanaam yaram bu xëy rek génn ay ak di xasan di def ay tërgëndal wutal loxo jar ba mu bax ba mu fees nga baxal ko si litre ndox su baxee juróomi minute nga segg ko di ko naan par kaasu ataaya boo ndékkee boo añal ba noppi wut si jar bi dëbb ko ba mokk tooyal ko di ko diw si yaram day dindi picc yooyu éruption da koy dindi day purifier boo amee ndox bëgg ko purifier wutal juróom-ñaari doomu jar rek nga baxal ko jël ndox moomu sotti ko si ndox bi nga ngay denc da koy sellal da koy setal moom jar bu dee da nga am néew doole si wàllu sëy ngay jël si jar bi nga bu loxo jël xorompole nga bu loxo jël ñetti doomu muscade nga cof si poobar bi cof nii rek si poobar bi boole ko petit cola ñett danga koy wer ba mu wow nga wal leen ba mu nekk sunguf boo amee doomu ñama ko nga boole ko si ñama ko nag du kaani ni ngeen ko xalaate naa leen woon doom yi après soo ko defee nga def ko sunguf di ko jël par kutu mu ndaw si gënoon kaas ndox bu tàng bala ngay tëdd kooku dafay dimbali góor ñi nga xam ne dañoo amul séet lu si baax la bu dee wàllu abcès muy taab da ngay tibb loxo ba mu fees baxal ko si litre ndox di ko naan par kaasu ataaya si kàttu yàlla day faj fa taab soo amee problème rhumatisme tibbal loxo ba mu fees si jar bi nga boole ko loxo xorom polle baxal leen 5 minutes 1 litre 50 di ko jël par kaasu ataaya matin midi soir lu si baax la bu dee règle douloureuse jigéen yi nga xam ne dafay gis buy gis règle day sonn wutal loxo ba mu fees si jar bi
nga baxal ko si litre ndox di ko jël par kaasu ataaya boo ndekkee boo añee boo si kàttan la koy arrêté. bu dee wàllu hémorroïde la hémorroïde muy jàngoro Kajoor tibbal loxo ba mu fees nga baxal ko si litre ndox sekk di ko naan par kaasu ataaya boo ndekkee boo añee bu dee hémorroïde day génn dëbbal jar ba mu mokk nga boole ko tuuti karité di ko def suppositoire sa ginnaaw da koy delloo. bu dee hypertension artérielle tension buy yéeg da ngay jël benn nga bu loxo nga baxal ko si litre ndox di ko naan par genn wàllu kaasu ndékki boo ndékkee boo añee boo fi ñuy jeexale nag mooy ñaari cancer yi bu dee début cancer u foie la buy soog commencé wala cancer rectal mooy bii gees suuf wala cancer u kon cancer u sein cancer u foie muy res wi cancer u ween ak cancer u suuf fi ñu demee douche ak insuffisance hépatite feebar hépatite ba am insuffisance hépatite waxoon naa ni fi mooy lan bu boobaa da ngay jël jar benn nga bu loxo jël sunguf ngolloñ kudd bu mag sunguf farxañ kudd bu mag nga boo leen baxal ko si 1 litre 50 di ko naan par kaasu ataaya boo ndékkee boo añee boo si kàttanu yàlla bu dee buy soo commencé yàlla na ko yemale foofu. kon lii la ñu indi woon tey di ñaan ngeen partage ko li ma la waxoon rek maa ngi yéen la de incha allah rabbi ngeen ñaan ñu gudd fan ak wér bu ñu fi yàggee lu bëri dina leer incha allah rabbi jërëjëf.